Bismillah. ngir ngeen jot vidéo yi am solo yi bàyyi ko ci Sifal Vidia Pro da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné بفيك يا الله ونها تريونا الرسول يونتبي عليه السلام عن الأكل والسلك والشرب أكنان بالشمال تشاموي يونتبي تاي أي ونا نانه لوخو تشاموي با لكي لوخو تشاموي وتناولو danga jottali ida sharibta dem nan nga ba noppi man ka nga xamne xala yaminika nekkal ci sa ndeyjoor taamu nañ nag bu fekkee nekkoo fa yow rek boo naanee ba noppi nga jottali ka la féete ndeyjoor bu fekkee am na ku la féete ndeyjoor am na ku la féete càmmooñ donte sax ka la féete càmmooñ mooy kilifa du tee rek li sunna mooy nga jox ka la féete ndeyjoor ndax dañu ne yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam togon na ak ben saamu arab ak Abu Bakr as-Siddiq bu baax moomu waaye saamu arab ba moo féeti woon ci ndeyjoor Abu Bakr féete càmmooñ waaye yonante bi des wa saam ba féete ndeyjoor la ko joxu ko Abu Bakr daldi ne al ayman fal ayman wa yunha def ne tare xani nafxi walis wal fi taxaami ci ñam wa sharaab ak naan ga wal kitaabi akub téere taamuñu ngay ëf ak lekk wala ak naan lek naan dañu bañ bok ëfé dara bayyi ko ci dem ca nga xéxlu ko bo kenn xéxlo kenn bañ ko lek kenn bañ ko naan ñam wa ak lek nga fa lay jaare yaxu bu fekkee ab téere nag moom moo xam téere fiq la moo xam téere hadis la moo xam beneen la nee nañu dañuy aaye ku ko ëf xar ñoo bëgg ko ko ormal ñàkk nga ëf daal daal nañu ak ormal lañ ci jublu kooku nag kon xëy na fekkee dafa tooy nga bëgg mu gaaw woow xanaa comme say boo def ca suuf ba dara ba nga fendal ko waaye daal dañu bañ ko ëf ak téere waxaani shurbi ak walis naan fi aaniyati zahabi ci ndabi wurus wal fiddati ak xaalis yonante bi aaye woon na te it aaye ak araamal la sax naane ci ndab lu ñu liggéey ci wurus ni ki ab kaas ñu liggéey ci wurus ba xaalis dañ daa waxam ci hadis ba ne la tashrabu fi aaniyati zahabi wal fiddati ولا تأكلوا في سحافها فإنها لهم في الدنيا ولكم في الآخرة أنا وان بولين نانتي ndabbi wurus xaalis bu leen lekk itam ci bagaani wala palaati wurus xaalis ndax ndabi wurus xaalis daal yëfar yee ko moom fii ci àdduna yéen nag yéen a koy moom yéen jullit ñi ca alaxira wala yam baxi du yell li man ñel koo xam ne akala lekk na al kurrasa roofat awi tawma wala laaj awil basala wala soble nii an ci ak gëjëmu ay yeddu xola muy dugg al masjida jàkka ñu wax ne roofat wala laaj ak soble ku ko lekk te ñorut day amee xet gu naqari kon nañ koy aaye dem jàkka moo xam jumaa la moo xam jàkka la joo xam du jumaa wax ne tux mu naqari itam ca la bokk way ko def na sit ay yakula mu lekk muttakiyan mbir muy aju soonu lekk di soonu dañ ko bañ lool xale mel ne ku fuuy ku ñàkk sant xéwal gi ko yàlla xéwal mu daal lekk di soonu daal moom ëpp naa def way kuréxu def na sib ak akulu lekk min asid saridi ci bopp cere ja ngi wax bopp cere ja waaye mooy digg cere ja dañoo wax ne dañoo bëgg buñ tegee ndab li nga lekk rek ci pegg bi te bañ a tibb ci digg bi وخوي صلاه منالا لما صح انه عليه الصلاه والسلام اتي بقصه من طريد فقال كلوا من جوانبها ولا تاكلوا من وسطها يونت بي اندلون نانكو ak bagaan kok ciare mu ne lek len ci yedi te bu len lek ci digg bi digg bu nak bu amé luñ fay jëlé niki ni baaxo tégué ndab yi fi lek ndawal ga yoy nek ci mo mën nga jëli ci loola والمهي تريفنا عن القران ويسلكله في التمر ci tandarma manam tandarma diko lek di bolelo ñaari doom saxando la wax ne ay nañ ko bu fekkee nak day lo xamni moomo ko yow dong ñang ko bokkal dañ ci am ak ne yow tay mel kon dañuy bañ nga jëlali seen ak motax ñi bañ nga jël ñaari doom motax mëna waxi waxes na ne inna zalika nak lolé mahal ashabi moy kat bu ànd ak àndaale
ashuraka ñi di way bokkaale fii ci moom ci ko wax ñooñu wala ba asadit ayit bi zalika ci loolee ma ahlika ànd ak sa waa kër aw ma qawmin wala ànd ak aw nit takkoonu ñooñ da nga nekk ante yow ato xamtahum di leen ko leer ñi wax ni moom liñ bañ ci jëlandoo ñaari doomi tàndarma mooy rek bañ nga ëppale ca ña ko bokkal daa mel ne kon bu fekkee ñooñu sa waa kër la yaa leen jox la ñuy lekk mbaa bu fekkee du sa waa kër itam yaa leen jox tàndarma ja kon boo bokkee ñoom bu la neexee di jëlandoo ñaar ndax doo jëlaale àq kenn ndax lépp yaa ko moom yaa leen ko jox fekkoon da nga koo bokk ñenn nag la ñu bañ kon nga jël ñaar ci ko waxi ñooñu ndax bañ nga jëlaale seen àq wala ba asa ayit fi tambri ci tàndarma ba chib si ak nuróom moom an tajoola mu wëndeelu yeddu ko sa loxo fi inaay ca ndab la di ta akula ngir nga lekk maa la nga xam ne tuuriidu da nga ko namm min hu ci moom nee na bu fekkee la ngeen di lekk dafa def ay xeet doom yoo xam ne yemuñu mu ne kon mën naa am doom ya ngay bëgg du bokk ak ya keneen bëgg kon man ngay seet doom ya nga bëgg yow nga di ko taamu di ko jël di lekk ndax xëy na ya ngay bëgg du bokk ak ya keneen di bëgg kon sa loxo mën nay wëndeel ci dab la fekkee ne day ay doom yoo xam daa wuute ya nga bëgg nga di ko tànn waaye keneen tam muy tànn ya mu bëgg walay sa xasul yeddi déet raxas loxo xam la taxaami ci njëkk ñam mi ne sunnati bi bokk ci sunna illaa an yakkoon mbere bu dafa nekk bi xaa ci loxo ba azan sobe nee na nag bala ngaa lekk raxasu moom du sunna tolloo naag daal bu fekkee sa loxo moom am na sobe faaw day war nga raxas ko ndax sobe kenn sañu koo lekk te boo ko raxasut da nga lekkaale sobe te war ngaa ormaal teral ñam wa waaye bu fekkee ne da ngay bëgg a lekk sa loxo taqul dara daal du aajowoo ngay raxasoo wal yaxsil na raxas yaddoxoo loxoom wa faaxu ak gimiñam nga bax du taxaami ci gannaaw ñam wa minal xamari ci ñaay wal yu mab nëbb te na galax ndiku faaxu gimiñam nga minal la bani ci soow nee na boo lekkee lu am diw bëgg nañ nga raxas sa loxo ba mu set ndax nii naay ba deñ boo naanee soow wala am meew wala leneen lu niin tam nga galax di ko sa gimiñ ndax nii naay ba deñ ba tey ci sa gimiñ kon da ko baam waaye waxal na ko léegi wa kuriha sileef na xasul yeddi raxas loxo bi taxaami ci ñam wa aw bi cheyin wala ci dara minal xataan yi ci géeri sëb yi lekk ba noppi jël sa loxo dugal ko ci luy xeetu ñam mel ne koy fompe sa loxo lu mel ne ak wal nga dugal ci sa loxo daal ko cay fomp dañ koo sit ëpp naa def wala nga dend aw sëb bi ñu waaru sëb mbaa bool bu def sëb daal jékki-jékki dugal sa loxo mel ne koy raxas sa loxo bëgg sa loxo set loolu ëpp naa def wa kasaalika naka noonu bindu xaalit ci ab cox sax bëgguñu nga mel ne ku cay raxasu mel ne nga lekk ba noppi dend ak ab cox daal jël sa loxo dugal ci biir mel ne ku koy setale waxadu xtalifa wuuteef na fii daalika ci loolee maanaam li mu la aaye léegi ci lekk ba noppi jël sa loxo dugal ci biir aw ñam mel ne ku ko cay raxas mbaa ci ab cox mbaa yu demee noonu la wax ne dañ caa wuute am na ñeen sit nañ ko te ak sit la waxam léegi am na ñu itam dagan na kenn sibu ko waaye daa mel ne sit bi daal moom la indi ci yaxub téere bi wal tujib na nga wuy ji isa du xiita ndem wooyeef na la ilaa walimatin moorisi jëm ci xewu aji séetal boo ko defee moorisi aji séetal la boo ko defee ilaa walimatin horsi la ko ñenn ñi def muy rek xewu céet in lam yakku ndem nekkut xanaa ko foofee laxun po mashhur mu di muy siiwal wala munkarun du caageen lu bon bayinun luy aji bir nee na buñ la wooyee ci xewu céet te ràññeel woote ba buñ jaaree ci tur daal ràññeel la war ngaa wuy ji buñ waxee aw nit ràññeel leen te nga bokk ci ñooñu it war ngaa wuy ji te buñ nee ñee nodd ca jumaa ja te nga bokk ca kon mel na ne ràññeel na doonte jaaruñu saw tur buñ nee ñooy jàngale ci daara ja te fekk nga bokk la ci ñooy jàngale ci daara ja it li ne kon bool nañ la ca lu mel noonu nag war ngaa wuy ji lu may nag dafa am to bu ñu koy siiwal di ko fa woote ni ki dafa def xeeti fay tëgg yooyu mbaa am lu bon lu fay am ni ki góor ak jigéen di fa jaxasoo su boobaa kon doo saña dem nag boo ante yow nag fi ak li ca lekk ga bil xiyaari nekk nga ci ak tànn nee na buñ la wooyee ne wuy ji moo mënta ñàkk waaye duñu wax ne boo demee
faaw nga lekk ci ñamañ lay jox moom boo bëggee lekk boo bëggul bàyyi waxad arxasa yolomal na malikul malik fi taxallufi ci ruusaanu mooy bañ a dem li kasarati sihaamin naasi ngir bari buux loo nit ña fiihaa ci xewu ceet wa malik nee na doon sax dem nga waroon na la ndax li la ràññeel ci woote ba waaye foofa daa bari mbooloo te buuxante ba metti kon daañu la jéggal rawante ne boo dee kilifa mën ngaa toog bañ a dem bismillah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko ci Al-Mouridiyyah ngeen di bës fii ñu bind s'abonné bi fiika ya Allah